Mbok Sénégal sen émission 7 ciment samedi bi yémo fukki fan ak ñett suñu gan dina nek ki nga xamné mom moy Ibrahima Sané nek responsable politique fofa sa commune bu Karang Post ci grand parti bu Mali Gakou le 4 avril bi wessu zone 5 bu Karang Post at bu jot ñukoy parrainé seni nawétani depuis 2012 ba légui mu ngi and ak ñom Ibrahima Sané nak bañu duggé ci dëkk ba def enquête wax na ñu né bari na li muy def ci bi commune rawatina ci walu social wayé nak depuis 2009 ba légui mu ngi xëcci commune bu Karang 2009 ba légui ma ngi xëccio mairie à chaque fois j'ai cette conseil ci mairie bi yalla joxoko man ndam way taxul man tay lo gëna parce que limay def tamit dëgg la bëgg na nek mais tamit mais sama ambition la nga doomi dëkk bi la wara dimbalé dëkk bi am dëkk wara jëriñ dëkk bi loolu mo tax lo mom gëna aké tous ma gëna def limay def ni le premier magistrat de la commune de Karang Post mom itam avant muy nek maire yag na téwé parrainage bi nga xamné Ibrahima ñu ko koy jox depuis 2012 koku di jogine gomis dima koy ñëk féké da bobu nekuma maire yalla may ma ñoo nek maire nek ci li bobu ba légui donc di sante yalla di wax né Ibrahima mom ak Karang bo c'est une longue histoire té lu mu def ni mom moy yoon nga nek ci gox yalla may la moyen ngay délo moy yoy ci askan bi lolou dafa am solo way ki nga xamné mo ñëk nek maire Karang Post Ousmane Sène mu ngi wax digantem ak ki nga xam moy Ibrahima Sané ñoo defando suñu enfance mu nané ko depuis à l'âge de 20 ans lañ commencé and yalla def muy dem di dem bo liñu séparé tay bo dem bo ñëwé Karang bo ñu gis ñu and moy lim nek Dakar man ma nek Karang mais nekul né tay politique mo ñu bolé mala lenen man Ibrahima Sané ay doomu ndey lañ sama bap policier la won nek Karang papa nek policier mu dalé sama papa ñu nekkon joxante loxo di and bu dégg ba ciek rawati na na docteur Abdourahmane Diallo mu ñu expliquer li waral téwayam limay indi ci bës bi nak lenn la rek Ibrahima Sané mom bo suñu papa la suñu mag la ñun ak mom ñoo bokk dëkk bi donc yoon la aussi bu fekkene ne amna lu mu soxla ci dëkk bi lu melni mu am parrainage mu woñu ci bës bi yoon la ñu ñëw ñu dolel ko parce que nit ki bo dëkke ak mom tamit da nga wara rafetal donc ci gattal appel bi nga xamantene lancé won nañ ko li nga xamantene moy classe politique bi muy unité ak solidarité lool mom mo waral ñu ñew wuy ci fi marqué suñu solidarité par rapport ak événement bu suñu frère am way xaritam bobu di Badra Diom nek maire bu Djenda déplacé wuna ñew ci bes bi sama xarit sama mag Ibrahima Sané bi nga xamantene moy parrain final bi nga xamantene wa zone 5 ñokoy organiser fi ci Karang suñu présence nak mbekté lañ ci am ndax mom dafa doon suñu nit d'abord mais doon acteur développement bo xamantene département fu ñun yépp xam nañ ko donc tay lepp lo xamantene xewle nako yenu na mana bu ñu bayyi suñu yité yépp ñew assister ko discours Ibrahima Sané bi nak di askani Karang yépp di waxtané suma nak la préparer par mandat wala gëna ko ngeyo ci Ibrahima Sané ay ko yi fonte dama la ni la ko ma ken do bayyi Ibrahima Sané dama la ko ngeyo dama ko ngeyo dama ko ngeyo dama ko ngeyo dama ko ngeyo lepp lo def doom aram way ba mu jeexale nak ki nga xamne moy le maire de Karang Post way nak da melni Ibrahima Sané nak waxal na len ñom ñep lu ci valeur yi ñoo nit mëno nek ben nit nga far fi mëno nek nit ñi nañ xolaat seen bop te xamne alal bi ñi ut ni du dara amna lu ko gëna am solo baye fi tour bu rafet mo gën alal woy wi la mbokk jolami gungé Ibrahima Sané ba kërëm Ibrahima Sané wo ña jokk maté né wo di kendo ya mol na ni ya mon na mol ya jale ña jokk maté né wo di kendo Ibrahima Sané ni ela yesino ni ela yesino amela tilo diara ña jokk maté né wo di kendo ane ko ndan ko lo nya joka mate ne wo dinkendo mana nen ta manyi fo isa lo manke foroti mana alena ka malu kanta nya joka mate ne wo dinkendo kep ku bëgg xam kan moy Ibrahima Sané liñu waxtané lamu liggéey ci bir Karang la tax muy jappelé population Karang digëntém ak askan wa déplacé woon yépp ak leen ñu samedi bi le 13 17h 18h ci Séré Radio kep ku ko bëgg déglu mun nga télécharger suñu application par Play Store nga bind Séré Radio nga am suñu programme Séré Radio dal ñoo ngi fi ci Angleterre kon fepp ngeen mën ta nekk ci bir Afrique xaar leñu ñoo ngi ñëw
Mboki Sénégal, c'est une émission 7 ciment, samedi bi, yemo, fukifan, ak ñett. Suñu gan, dina nek ki nga xamne mom moy Ibrahima Sané.